jaajëfal bu baax ci seen ànd ak ñun di leen gërëm di leen ndokkee ci weeru koor bi ñu nekk tey nag sunu ganu bis bi xam ngeen ko ngeen yàgg ko miin fii ci site bi ñu yàgg fi dafay waxtaan wala yàgg fee def ay leeral yu am solo muy koo xam ne Sénégal kenn dootu ko présenté ci ay façon yu bëree bari ñu miin ko ci ñu nekk tey fii nga xam ne moo di Mousdahir International muy seen siège bi toog sëñ Alioune Badiane sëñ Alioune ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci sa temps bi ñu jox di la ndokkeel ci koor bi. alhamdulilah bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala seydina wa mawlana abil xaasim al mustafa muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin sëriñ Babacar dal leen ci jàmm fii nga xamante ne mooy kër rasulullahi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam muy siège communauté chiite Mousdahir nekk aussi siège institut Mousdahir international fii ci Zac Mbao wala tamit ci Rufisque Ouest. waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen ñëw bi ngeen ñëw fii te duñ ni gulet di feddali itam sunu kóllëre ak yéen ak seen internautes ñi ngi leen di seetaan yëpp di feddali seen kóllëre sunu kóllëre ak yéen di leen wax daal ñu ngi seen disposition ci liggéey bii ñuy def nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy suñu kéemtalaay kàttan leeral li ñu xam ci diine ji pour dimbale suñu bopp dimbale doomu aadama yi ñu nekk ci li yàlla gërëm ndax suñu sang suñu wasila Mawlana Cheikh Mouhamed Ali Aidara loolu moom mooy mission bi mu am nee na mooy présenter nit ñi diine l'islam comme ni ko maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indee laataa doomu aadama di ci dugal ay xalaatam laataa wuute yi di ci am laataa jaxasoo yi di ci am ndax yàlla moo waxoon ne lépp loo xamante ne nekk na ci àddina bi moom yàlla yor na solution. kon suñu demee ba julli ñi nekk amatuñ solution wala dañoo dellu ginnaaw parce que dañoo jëmul jëli tànki roote fi nga xamante ne foofu la yàlla def mbiram mooy ci njabootu yonante bi muy ahlul bayt rasul comme que moom loolu moom mooy liggéeyam ñun dañuy kontaan ku ñu fekk si fii ngir loolu ndax boobaa tamit yaa ngi ñu dimbale ndax yaa ngi bay ci toolu yonent yàlla Muhammad ak njabootam. mu mel ni heure bi daaw maa ngi la fekkoon fële biir ville fële siège bi nekkoon ay at ma lay fekk foofu sax tey ñu fekk la fii nga xam ne moo di Zac Mbao lu waral changement boobu. waaw li waral changement boobu mooy biir ville comme ni nga ko waxee fu ne nekkoon nañ fa nekk nañu Point E nekk nañu Fass ba nekk Fann Résidence nekkoon nañu Yoff waaye li ci bari bërëb yooyu yëpp ay bërëb yoo xam ne moomuñu ko dañ faa loué ndax boobu ñu ngi tabax suñu siège ndax suñu activité dëgg fu mel nii rek la xaj parce que su ngeen fi moo tax bi nga gisee fii ñëw nga gis nga fi jumaa jom nga xamante ne bi maire bi ñëwee fii maire commune Rufisque Ouest nee na jumaa ji moo ëpp ci Rufisque Ouest gis ngeen ko xam naa après di ngeen wane image yi gis ngeen ne tamit Maolana Cheikh Mouhamed Ali di suñu sang di suñu wasila këram tamit ak njabootam fii lañ ko def gis ngeen ne institut Mousdahir international nga xam ne moom mooy ONG bi nga xam ne mooy jumtuwaayu sunu communauté pour ci li ñuy war a liggéey ci développement tam siège am fii la nekk aussi mutuelle bi nga xamante ne tamit dañ koo créer pour dimbale doomu aadama yi pour que ñu mën a am ci lu ñu jàpp muy MECFAR muy mutuelle d'épargne et de crédit Fatimata Rasoul bintu Rasoul fii tam la nekk waaye tamit béréb yi nga xamante ne ci la ñuy defee ñaan yi ñu ko tuddee Ousseyniya nga xamante ne fa la ñuy defee ñaan yi fa la ñuy defee mariage yi fa la ñuy tuddee doom yi fa la ñuy ñaanee loolu lépp fa la ñuy defee guddee àjjuma itam lépp mu ngi fii ci biir kii donc loolu lépp complexe boobu yëpp nag ñun ñoo ko moom c'est-à-dire fii siège yu communauté chiite Mousdahir la te fii nag lépp li fi nekk ñoo moom terrain bi ñoo ko tabax li fi nekk ñëpp ñoo ko loolu moo wuteeg fa ñu nekkoon at yëpp nga xamante ne foofu bërëb bu jàmbur la woon dañ koo lii. kon mën nañu wax ne capitalu Cheikh fii ci Sénégal moom fii la. waaw fii mooy pour le moment provisoirement mooy siège yu communauté bi mais am nañ bu lu mel ni itam am nañ ko Tivaouane Peulh. am nañ ko Tivaouane Peulh fii siège war a nekk nag dëgg mu nga ñàgg foofu lañ am lu gën a rëy 50 hectares. clôturé nañ ko ba pare soo gisee ba léegi nag li ñu fa war a def defuñu ko fa moom mooy toujours dañu indi ay gàllankoor rek
façon gàllankoor boobu bu nekk indi nañ ko bu bi dem na tribunal ñetti yoon dem na tribunal première instance ñu gagné procès ba dem na appel ñu gagné procès ba dem na cour fépp ba léegi amatul lënt la foofu ñun ñoo ko moom parce que kii yëpp lu leer la mais bu ñu demee ba bëgg a commencé rek il faut ñu indi ñu ay ñol ñi que population bi la wala gouvernement bi wala. ñëpp la parce que population yi dañ leen di ruux am na ñu nekk seen ginnaaw di leen ruux toujours bi ñu demee ba loolu lépp am ba nga xam ne tribunal wane na ñun ñoo fi moom lépp fi mu nekk nii problème yi gàllankoor bi ñu am ci gouvernement bi la parce que nee nañ léegi zone boobu ñoom dañ fa am ay projet nangam te bon mu ngi noonu daal looloo tax tamit investissement yi fa war a def yëpp investissement lourd yi nga xam ne foofu dañ fa war a def université dañ fa def ay projet économique dañ fa war a def ville entière la boo xamante ni lépp dafa war a ne dafa war a am mosquée am terrain de sport am tout am ay habitation donc loolu tax pour foofu ba léegi ñu ngi ndégani comme que ñu ngi ndégani moo tax léegi ñu transféré fii yëpp en attendant mais dëgg comme siège la comme ni nga ko waxee capitale la mais capitale provisoire la ici. D'accord mu mel ni Sénégal ba tey jii stigmatisation bi day mi ngi am ba léegi si nii léegi boo nekkee chiite am na quelque part fooy dem da ngay am problème nga nekk ibaad am na fooy dem da ngay am problème nga nekk murit am na foo dem da ngay am problème nga nekk tijaan am na fooy dem da ngay am problème naka nga gisee loolu xeet yooyu am. waaw loolu lépp ak doomu aadama ñoo ànd parce que loolu lépp soo gisee li koy indi moom mooy mooy li ñu tuddee ñàkk a xam ignorance ak aussi tooñ injustice loolu moom doomu aadama ñoo ànd foo dem couleur foo dem ci àddina bi dëkk boo dem réew moo dem structure boo dem dafay am ñoo xam ne ay tooñkat lañu am ñoo xam ne tamit amuñu xam-xam te déggoo ñu ne ku xamul te noppiwoo lu yàq yow ku mënul te bawoo tam lu yàq yow donc yàq loolu li xeetu yàq la stigmatisation xeetu yàq la koo gis muy indi stigmatisation ñaar yooyu moom mooy dafa xamut ba pare di wax wala muy jëf wala rek moom dafay nekk tooñkat loolu nag nit ki li mu mën a wax mooy man du ma tooñ kenn nit ki li mu mën a wax mooy man lu ma xamul du ma ko wax nit ki li mu mën a wax mooy lu mu mënul du ma ko def mooy man kenn mënut a wax ne man kenn du ma tooñ kenn du mënut a wax ne kenn du wax dara ci man kenn du wax tamit kenn du ma def dara ci man ñun dañuy dunde loolu mais alhamdulilah rabbil alamin wàññeeku na bu baax a Sénégal léegi ñi koy def ñëpp ñoom ñoo ko tey. c'est-à-dire lu waral mu wàññeeku. waaw lu waral mu wàññeeku mooy ñi ko doon def ci bëree ba dañ leen ci dugalaale woon maanaam dañ leen ci puus ndax dañoo xamul woon mais bi alhamdulilah bi ñu commencé suñu liggéey bi Mawlana commencé liggéey depuis l'an 2000 ñëpp a xam ne léegi Sénégal ñëpp a xam luy mooy chiisme fépp dañoo am suñu place ñu ko yeneen kuréel yëpp amee ci paysage religieux Sénégal bien que suñu place la waxuma suñuy droit mais moom suñuy place moom am nañ ko ndax amatul kenn koy wax fii Sénégal soo ko waxee ne chia yi du la wax ne Mousdayi rek Chérif Mouhamed Ali Aïdara ak Badiane ak Taha Sugo Cheikh Moutada Gaye parce que léegi xam nañu ñan la li ñuy woote tamit ak li ñu gëm nit ñi tam xam nañ ko ñu ci bëri xam nañ ko donc li tax mu wàññeeku mooy loolu mooy lu ci bëri tooñ googu lu ci bëri lu ko indi woon mooy ñàkk a xam mais ñu bëri bi ñu demee ba xam ne li ñu leen doon gëmloo du dëgg ñoom bàyyi nañ li ci des nag mooy ñi koy def ak tayeef la parce que ay intérêt la kenn ki ustaas la xam ne li muy jàngale ci lislaam dëgëru du noonu te su dégloo ku mel ni ñun mën suñu nit dégloo mën nañu remettre en cause moom li muy wax kooku te comme que ci loolu lay dund moo amul benn métier du dul loolu moom du bëgg tamit suñu mbir jëm kaw moo tax il faut que moom muy continuer def loolu kenn ki ab sëriñ la nee na ay taalibe la bëgg te amaana ñun lii ñuy wax nii ci diine ak l'islam su ko nit comprendre am na loo xam doo ko nangooti mooy comme exemple rek sëriñ bi ñu daan wax naan dafa yor taalibe yi di leen liggéey loolu su demee ba taalibe yi bëgg rebelle mu ne ku fi bëgg rebelle dama lay def ngolo ndax benn taalibe bi ñu ne benn bis mu xëy rek sëñ bi liggéeyloo ko rek mu lànk sëñ bi ne ko yow ci sànq nga tey laa lay def ngolo mu ne ko sëñ bi comme que yow mën ngaa jël nit ñi leen def ngolo te ngaa jël ngolo yi def leen ñu liggéeyal la te nga bàyyi ñu loolu tam dafa ci am xeetu sëriñ soo xamante ne ñoom su li ñuy def ni arrangé wu leen parce que dëgg gi ñuy wax ak aussi ni ñuy yeewee doomu aadama yi suñu yeewoo ci loolu ñoom am na peut-être duñu leen soxlaati ñoom tam dañuy def guerre bi d'accord politiciens yi nga xamante ne ñoom li leen yitteel rek mooy ku leen topp am ay mbooloo ak ku leen waxal parce que porteur de voix la ñu bëgg suñu ñëwee ba nga xam bëgg na def yow sa porteur de voix yow nga ne man nekk bu porteur de voix kenn man porteur de voix yàlla la ak yonent bi ak waa kër yonent bi ñoom tamit dañuy xool ne kon yow yaa ngi leen di concurrencer parce que comme que nit ñi yow la ñu topp te bëggoo jël ñi la topp ñëpp indi leen ci ñoom tamit ñu lay combattre
ñooñu ñëpp nag comme que amuñu benn arme fen la ñuy am ak arme stigmatisation pour yàq sa der loolu la ñu am loolu tax loolu du fi deñ. d'accord wàllum dog koor daaw bi ñu jotee woon waxtaan dafa mel ni heure bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi koy annoncé si télé yi ak rajo yi di ko dog koor ak heure bi nga xamante fii si Mousdahir heure bi ñuy dog koor dafa mel ni bokkul de. waaw bokkul ndax li ko waral mooy comme li ma la wax rek chia ñi nekk chi dañoo gëm ne lu yàlla xas ba wax kenn mënatu koo soppi te loolu mooy dëgg keneen ku wax leneen yow yaa juume yàlla juumu dañoo gëm ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax du wuuteeg mukk ak alxuraan te li mu wax tamit lépp dëgg la ku wax lu wuuteeg loolu yow yaa juum dañoo gëm ne ginnaaw yonent yàlla Muhammad ñi fi yàlla bàyyi te ñu bokk ci famille njabootu yonent bi te ki ci jëkk mooy imaam Ali moom yonent bi waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha maay dëkku xam-xam Aliyun mooy bunt bi kooku tam lépp lu mu wax rek ku wax lu wuuteeg moom rek yow yaa juumee moom juuma loolu te soo demee ci biir alxuraan benn yoon la yàlla wax ci heure dogu koor ci suratu Baqara verset 187 te ni mu ko waxee dane summa atimu siyaama ila leyli suma mooy kon boog mottali la wax koor gi ba guddi képp kuy borom xam xel loolu leer na sa bopp dane mottali leen ba boobu mottali koor gi ba guddi yonent bi ne dee leen woor bëccëg di dog guddi donc toujours la moo guddi mooy ñëw guddi ci arab mooy léegi ñëpp xam nañ ne loolu lay tekki kon moo tax ñun ñu chia yi nekk ci àddina bi yëpp du ñu dog seen koor tant que guddi gi duggul ndax soo ko dogee ci bëccëg rek sa koor matu ndax yàlla dana mottali leen ko. guddi gi mooy à part de quelle heure Sénégal. donc fii am na ñu def kii 19h23 19h25 26 ba 30. waaw loolu ça dépend ci saison yi mais par exemple tey jii ñun ñi ñu ngi dog ñun 19h42 fan lañ ko teg léegi ñu ci des ñoom woon nañu wax ñoom fan la ñu teg seen heure yooyu ñuy dog ñun dañ ko teg ne bëccëg bi su jant bi sowee du tax bëccëg bi jeex ñoom nag ñii dog noonu dañ su jant bi sowee rek ci la ñuy dog yenn saa jant bi sax du nëbb ci ginnaaw étage yi day nekk rek ñu dog nga toog bi sax jant baa ngi ndekete ñun dañoo gis nañ ko fi ba tàyyi wala mu am ak niir rek ñoom yaakaar nañoo dog soo demee ci chia lépp lu ñu def dañ koy teg ci xam-xam dafa am ci astronomie ci géographique yëpp lu ñuy wax guddi dafa am ñetti temps yoo xamante ne dafa gudd mooy guddi ak bëccëg ak temps bu nekk seen diggante gis nga temps bi nekk seen diggante loolu tubaab bi tuddee crépuscule moom mooy fajar gi bu njëkk mooy crépuscule bu njëkk moom mooy fajar gi laata jant bi di génn da ngay gis ne day leer ba pare muy doog a génn su génnee ñu ne bëccëg bi commencé am ci jant bi xasee ba sotam gis nga du lëndëm du guddeegu mais toujours dina leer soo gisee da ngay gis caneeru jant bi des fi ba nga xamante ne da nga koy gis ci soow bi gis ko ci penku bi donc kañ la guddi gi di dugg mooy caneer jant bi nekk ci penku bi suñ demee lu xonq loolu su demee ba ñuul loolu olof yi doon wax timis kukk yàlla ne l'obscurité de la nuit noonu la ko yàlla di wax ci alxuraan maanaam lëndëmu guddi gi su xasee ba loolu jot xam nga kañ lay jot su jant bi soowee ba am 15 minutes moo tax ñun suñu heure dog yëpp pour calculer ko dañuy xool rek ba heure la jant bi di so su soowee ñu yokk ci 15 minutes looloo waral ñiis gi nga yaa ngi wax 32 30 28 28 xool 30 boobu ngay wax wala 28 bi gis nga soo ci yokkee 15 day nekk comme 42 wala 43 bi ma la wax rek loolu la te rek man damaa jàpp ne su julli ñëpp di werante ñi naan guddi gi heure boobu lay commencé ñi naan noonu heure bi lay commencé nit ku muus dangaa war a def li gën a wóor li gën a wóor moom mooy soo toogee ba jant bi soo ba am 15 minutes ba ñu dugg ci guddi gi moom wóor na la amul benn werante amul fenn fu ñu la mën a jàmme mais ki nga xamante ne su jant bi soowee muy leer naa ñi nga xamante ne bëccëg gi jeexul muy doog kooku am na fu ñu ko mën a jàmme donc ku muus dangaa war a xam ne sa 15 minutes yooyu waru laa yàqal sa bëccëg bi nga woor loolu lépp daru ko maanaam tey jii suñ la waxoon ne yow Babacar soo ñëwee soo eggee Dakar na nga dem sooy egg Dakar rek nañ la jox 1 million ñoon la ne fii moom mooy frontière Dakar léegi yow pour yow egg Dakar lan lay tekki est-ce que da ngay dem ba jub Dakar rek taxaw ne Dakar a nga ne séen ko rek ni yem foofu duñ la jox dara mais il faut nga dem ba egg ñoon la keede soo eggee ci moom ca Dakar boobu muy guddi gi fa lañ lay fayee sa koor mat moo tax yàlla utiliser ñaari mu dane suma attimu mooy mottali leen mottali kay xam ne ba pare ne siyaama koor gi ilal layli ba guddi waaw donc loolu tax ñun ñuy dog ci su guddi gi duggee waaye duñu dog ci bëccëg. d'accord Badiane seetlu nañ ne weeru koor bu nekk Sénégal dañuy gën a farlu ci diine ci waxtaani diine yi
télévision yi rajo yi site internet yi ñoom ñëpp dañuy concentré wu ci biir waxtaanu ci ay sujets yoo xamante ni c'est relatif ak l'islam ak diine mais ba tey seetlu nañ ne ci biir sujet yooyu li ñuy gën a fees mooy wàllum sëy damaa man xanaa ay at a ngi dégguma gars yi di werante ci nii la ñuy jullee wala nii la ñuy wooree wala lii parce que li nga leeral nii ci koor gi du 1er au 30 ci mois de Ramadan doo dégg ko ku ci def émission 1 heure de temps wala 2 heures de temps waaye ñu ngi def émission ci nii la ñuy sëyee nangam nangam Ahmed Khalifa Niass soulevé fi beneen débat ne par exemple mën nga ñam door a takk loolu bëggoon nañ nga joxe sa avis maanaam ñam nit ba pare door ko takk ak xëy na ay mariage TikTok ak yooyu noonu yëpp daal. waaw sama avis bi may joxe ci loolu. mooy weeru koor il faut ñu xam lan la. yàlla na dafa indi weeru koor pour inviter ñu ñun ñi ko gëm. pour teral ñu. moo tax mu ubbi buntu safara. ubbi buntu àjjana. yeew seytaan yi. mu ne daf ñu jox chance pour que ñu gën a mën a defar pour gën koo mën a jege ndax daf ñuy invité pour teral ñu ku comprendre loolu. kon li nekk sa yitte ci weeru koor gi. mooy defar sa jikko. surveiller say bët parce que koor du ñàkk a lekk wala ñàkk a naan ñàkk sëy kese. mais da nga saw bët dafa war a woor nga commencé nooy yare say bët. yare sa bakkan yar sa gémmiñ yar say nopp yar say loxo yar say tànk yar sa cër yëpp. ba pare aussi ak nooy defante sa digganteeg doomu aadama yi ak sa digganteeg yàlla muy éducation spirituelle boobu. donc loolu soo dafa la war a yóbbu ci nga concentré wu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dee leen ci bari lu ngeen di naafila dee leen ci bari lu ngeen di jàng alxuraan dee leen ci bari lu ngeen def astaghfirullah dee leen ci bari lu ngeen def salaatu ala nabi te lépp loo xamante ne affaire caaxaan la na ngeen ko sori parce que bi yonent bi defee discours am boobu ba wax lépp lu weeru koor lan mooy njariñam ak li ci yàlla waxe bi imaam Ali alayhi salaam jóge dana ko yaa rasulullah sama mag lan moo gën lu doomu aadama di def ci weeru koor mu ne li gën lu doomu aadama di wax di def mooy sori lépp lu yàlla tere sori waxul da nga bañ ko de mu ne nga sori ko parce que soo defee noonu soo génnee ci koor bi di nga set ci say bàkkaar mais dina fekk entraîné nga ci lu baax ba say cër dootul mënati lu bari lu yàlla tere di nga ci mën a mucc léegi nag koor gi dañ ci war a profité pour nafar suñu diine mais soo gisee li xew Sénégal diine ji loolu dafa ànd ak ni fi diine ji doxe diine ji dafa nekk commerce diine dafa nekk business bu garaaw business booy lan mooy ñu bari dañuy woote diine mais wootewuñu pour jéem a jàngal doomu aadama yóbbu leen ci yàlla mais dañuy woote pour seen bopp pour mën cee profité pour mën a seen àddina mën a dox ñu bari ñu ngi wootee ci diine di ci def ay conférence def ay waxtaan mais ay comédien lañu soo leen gis da ngay ñoom ak artistes yi ak guignol yi c'est la même chose. ñoom saa neex daal kenn mënut leen xamee pour lan parce que ku ci nekk da ngaa bëgg am na koo ci wax ci ñëpp di ko dégg mu ne ñun dañoo war a def comme ñoom Thione Seck yàlla na ko yàlla xare àjjana ak ñoom Youssou di dem xam ne ay star lañu dañuy dem di wootee ci star ñu leen di wuyu di leen teral ñu dem dañoo war def la même chose ci di wax ci diina ji ñi dañu fekk aussi dañu teral ils l'ont dit te loolu la ñuy def. kuy def loolu nag da ngay ut li ñu tuddee buzz maanaam lu gën a mën a attirer doomu aadama yi ci li ngay wax rek yooyu ngay wax. ñi nga xam ne tam dañoo am comme yéen seeni site wala seeni télé wala seen rajo ku leen déglu lañu bëgg jàngale wuñu dina seetuñu yàlla seetuñu ci loolu ñoom daal public la ñu bëgg ñoom dañuy xool sujet yi nga xamante ne mooy gën a mën a choqué mooy gën a mën a indi coow mooy gën a indi ñu daal indi sujet yooyu ñi nga xamante ne aussi ñoom dañoo bëgg feeñ sujet yooyu itam dafa leen di intéressé pour que ñu ciy wax pour que ñuy wax ci ñoom parce que comme li ma la waxee léegi diine ji loolu bis am na ñoo xam ne léegi diine rek moom mooy seen métier amuñu benn métier bu ñu leen xamal amul ci la ñuy am lu ñuy dunde ci la ñuy am jeeg ju ndaw ji di leen may seen bopp wala ñu leen di may seeni xarit ci la ñuy nekk ñoom seen bopp ay star ba nga xam ne soo gisee seen comportement waxuma seen comportement ak comportement comédien même chose mais seen comportement ak comportement star yi football ak ñiy way ak ñëpp c'est la même chose waaw jeeg ju ndaw oustaz ziar waaw xam nga li ma la su boobaa suñ la woowee dugal leen seen chambre à coucher yi defal la cuuraay wax la suñu soo génnee lu ñu la wax loo ci diina ji loolu ngay wax doo wax ngir yàlla doo wax ngir yonent mais da ngay bëgg rek toujours luy defar sa kii yow keneen ki tam di la concurrence fee rajo bee diw moo fa nekk mooy concurrence télé bee kii moo fa nekk mooy concurrence conférence bee diw moo ko def conférence bi mujj gi nekkul mbërëb boo xamante nañ fay jàngale diine mais ay show lay doon
la preuve gis nga conférence ñu def ci weeru koor yi. waaw conférencier bi d'abord. bala moo wax rek monsieur le maire monsieur le député monsieur le préfet monsieur l'homme d'affaires ki ñu ko tuddee nangama nanga fa la ñuy nekk diggante 10 heures ba 3 heures ndeysaan ñu doog a jox oustaz bi naka waxal ci diine ji waaye oustaz boo tam loolu da koy intéressé parce que comme que dañ koy fay cachet. dañ koy solal diggante mbaxana ba ci marakis te su paree ndogul yi maanaam jeeg ju ndaw jaa ngi koy xaar su defee bës biir conférence waaye oustaz di nga waxee sa aaya ba da nga koy waxoon man de nangam ak nangam nag mu mën cee am lu mu kiyee moom tamit loolu da koy intéressé et puis ils trouvent leur compte léegi nag après alxuraan mooy jooy ñi di firi alxuraan ci weeru koor lay gën a jooy ndax n'importe qui day jël alxuraan bi di ko firi nu mu la neexee di ko defee rek pour sa mbiru pour am promotion soo déggee Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na ko yàlla yokk ay leeram ñu ne daf doon wax naan moom de fu mu fekk ay nit di firi alxuraan da leen di sori mais bi ñu ko waxee ne am na tubaab lu ñu def lu ñu tuddee avion ndax dafa gaaw dana ñu ne nee na loolu de su ma ko amoon dama ci dugg pour sori fi ñuy firi alxuraan tekkiwul ne dafay wax ne kenn warut a firi alxuraan mais dafa xam ne ni ñuy firi alxuraan du loolu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne fenal nga yàlla su biir koor d'abord sa koor baaxul mais képp koo xam ne yow yaa ngi koy fenal moom yonent bi wala yàlla jënd nga sa ticket pour safara am na ñoo xam ne dañoo jël seen àllaaxira jënde ko àddina pour loolu parce que aussi ça marche au Sénégal nga nekk fa oustaz boo xamante da ngay def ay buzz di wax ay affaire ça marche parce que day tax nga am koom-koom day tax nga am mbooloo day tax nga am donc oustaz yi fi mu nekk ñu ngi concurrencer politiciens yi ñu ngi concurrencer artistes yi ñu ngi concurrencer comédiens yi ñu ci loolu la ñu ne léegi nag moo tax sujet yu mel noonu dafay intérêt parce que sujet yooyu ça accroche day xëcc ci doomu aadama yi mais tey est-ce que li siy wax ay doge sa jabar maanaam wóor ba ngoon jot nga doge sa jabar ndax loolu mën naa maam waaw comme li ma la doon wax rek gis nga dafa am charia soo ko gisee dafa am lu dagan ak lu araam lépp loo xamante ne dagan na ci diggante jigéen ak jëkkëram su koor gi jeexee rek maanaam su heure dog bi jotee rek day dagan loolu dogee rek mën ngaa jël waaw day dagan loolu kenn werantewul loolu mais ci bëccëg bi lépp li lekk ak naan araame noonu la sëy li ñu tuddee sëy rapport sexuel araame ba ci fóon bi ñuy wax déglu ma wax la ma wax rapport sexuel laa lay wax ci l'islam lan mooy rapport sexuel rapport sexuel mooy il faut que sàkkara bu góor bi dugg ci bu jigéen bi même bu dee sax cat bi rek moom moo ci dugg loolu mooy rapport sexuel loolu lañ ne loolu moo araam loolu mooy dog koor waaye nag leneen loo xam ne du loolu mun nañ ko sib waaye dogul koor gi léegi nag kii jël bëccëgu koor di dem di jege jabar wala jëkkër di foofu ak moom di def naan ba luy dog sa koor di la ci fekk donc yow comprendre comme li ma la lan mooy philosophie koor gi li tax ñu tereel lu dagan lekk ak naan pour nga bàyyi loolu pour nga defar sa bopp pour mën a jege sa boroom la waaye ku dee yow yaa ngi ci yooyu yaa ngi koy wax ci biir jour ci bëccëgu koor gi di ci def ay waxtaan di créer ay scandale di créer ay buzz c'est-à-dire que man pour man yow comprendre lan mooy philosophie wu koor parce que dañ ne da ngaa war a jàng yar sa bakkan moo tax soo demee ci alxuraan dane yàlla dane guddi koor yi guddi yi seen soxna yi dagan nañ ci yoon ci yéen tamit yéen jigéen yi seen borom kër yi dagan nañ ci yoon donc loolu laay bëgg wax mais bëccëg gi comme que loolu day yàq koor day dog koor te tamit aussi bokkul ci li nga xam ne day yokk say tuyaabe ci biir koor même soo xamante ne lu dagan la araamul te day yàq say day wàññi say point mais yooyu da nga ko war a teg de côté jéem a góorgóorlu ci loo nga xam ne moom mooy yokk spiritualité mooy gën a jege sa moo lay gën a jege sa borom su dee yow diine ngay jàngale dama il faut nga def la différence comme ni ma la wax ñi nga xamante dañoo bëgg a jàngale diine wala dañoo bëgg a yee nit ñi ci diine wala dañ leen bëgg a yar ci diine bokk dañ nga xam ne dañuy utiliser diine ji pour que ñoom ci seen bopp ñu mën a dund ñu mën a exister d'accord léegi nag question bi nga ma posé gis nga dafa am ay question yoo xam ne c'est très subtil li tubaab di wax subtil moo tax il faut ñu def ci nànk bu baax pour wax ko soo ma laajee ndax mos doog a sëy dagan na pour nga xam loolu il faut nga xam mos lan lay tekki mos boobu lan la moobu lan la ci dëkk ak sëy bi ñuy wax lan la tekki mos doog a sëy gis nga am na ñoo xam ne ils sont très forts gis nga li ñuy wax soo leen ci bëggee tontu comme ça rek di nga dugg ci mbuuta parce que dañoo jàng am xel mën a utiliser concept yi moo tax moo bu nekk il faut nga xam lu si ku la wax loolu ne la mos doog a sëy dagan na da nga koy laaj lan mooy mos ba pare
parce que mën naa dagan mën naa bañ a dagan. waaw lan mooy il faut nga xam lan mooy mos ba pare ak lan mooy sëy lan la jàpp ci sëy su boobaa di nga xam ndax mos doog a sëy dagan parce que li lépp loo xamante ne day nekk laalante nii rek nii comme ni ma laale diggante góor ak jigéen ñoo xam ne sëy dagan na seen diggante te fasuñu sëy bi rek dafa araam xool ba dafa araam jege ba dafa araam laal ba dafa araam ba wéet foo xam ne kenn mënu leen a gis kenn mënu leen dégg sax dafa araam bàkkaar la loolu mooy traduction li yàlla dax na laa taqrabu zina innahu kaana faishatan wa saa sabila bu leen jegee lépp luy njaaloo ndax dafa nekk lu bon lu ñaaw te dafa nekk yoon wu bon donc comme yàlla bañ ku ñëw fii suñu centre bi Zac Mbao fi ñu nekk nii mu ne bu kenn dugg Afrique soo xasee ba dugg Afrique yaa ngi commencé am bàkkaar mu ne bul dugg parce que ku duggul Afrique doo dugg Sénégal ku duggul Sénégal doo dugg Dakar ku duggul Dakar doo ñëw fii ku duggul fii tam doo ñëw ci centre comme que centre bi la ko fa dugg mu tere sax ku dugg Afrique noonu la affaire demee léegi moo tax diggante góor ak jigéen nag balaa dara di dagante seen diggante il faut que ñu fas sëy seen diggante moo tax il faut que tudd le mot sëy moom lan la ci jàpp parce que sëy dafa am ay tekk-tekk yu bari mun na signifier mariage mun na signifier aussi rapport sexuel loolu tam sëy naan kii dafay ñoom ñaar ñu ngi sëy léegi nag moom ban la ciy wax ak mos boobu tam lan lay tekk mos mooy lan xam nga nag ñun niñ ko déggate waaw mooy tey xale bu jigéen bu xale bu góor na kaay ma ñamee mu neexee ma takk la dañuy gis ne rapport sexuel moo tax muy wax waaw ñun foofu lañ ko teg waaw bu dee noonu la demee loolu mënut a dagan dafay araam parce que loolu njaaloo la mais diggante góor a jigéen daam dama la su sëy xasee ba dox seen diggante su mariage xasee ba dox seen diggante lépp suñ defee loolu day dagan léegi nag mariage boobu laa lay wax ne mun na nekk loo xamante ne dañ koy def nit ñi yëg ko ñu siiwal ko mun na nekk loo xamante ne dañ koy def te duñ ko siiwal ñaar yëpp dagan na mais tant que mariage bi am na nit ñi yëg ko war ñu bañ koo yëg jaar na ci charte yëpp ba mariage bi valable na donc lépp lu ñu def day dagan gis nañ fi benn série buy daw boo xam ne je pense maîtresse d'un homme marié koo xam ne dañ ko takk suuf waaw est-ce que tey ci sëy boobu noonu dagan na ak par rapport ak ki ñu takk fësal ko c'est la même chose ñaar ñii sëy bu dee ci charia l'islam bu dee ci l'islam waxuma li nit ñi di wax ak li yenn borom xam-xam di wax lu bari fii nit ñi dañ koy wax ay borom quelques borom xam-xam ñoo koy wax te amuñu benn wéeruwaay bu ñu ko teg seen xalaati bopp keese la mais ci l'islam laa wax ci li yàlla wax ak yonentam sallallahu wa sallam ay seede ak fësal sëy du condition pour que sëy bi valable wala mu bañ a valable maanaam loolu dañ koo sopp mais du tere sëy bi valable sëy ñett yi rek su xasee ba am day valable maanaam ñaar ñii sëy góor gi ak jigéen gi nekk nañu ay jullit gëm nañu yàlla gëm nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais fas yéene nañu def sëy seen diggante avec consentement mutuel loolu consentement ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg sëy deuxièmement bi moom mooy d'accord nañ ci càng gi il faut que mu am mu teew te càng mun na nekk lu ne mun na nekk sax sa micro bi mais jigéen bi mooy d'accord ne ma kon soo may takk da nga may jox portable wala càng wala da nga may jox 1 million wala da nga may jox tubb suuf nga jox ma wala da nga may jàngal ñaari aaya alxuraan wala da nga may former ci caméra ba ma mokkal ko loolu mooy sama càng suñ d'accord ci loolu li ci des rek moom mooy prononcer formule boo jigéen bi mooy wax naan may naa la sama bopp ku góor ki ne ko nangu naa su xasee boo xam ne cangu nangam ku góor ki ne ko nangu naa rek sëy bi taxaw na yàlla nee na seede na ko moom ak ay malaakaam su ngeen bëggee siiwal ko waa àddina bi yëpp fekk ko seede ko wala ngeen ut yeneen seede tam ça dépend de vous mais du tere sëy boobu dagan na sëy boobu ak sëy bi ñu siiwal yëpp c'est la même chose ñii sëy na ñooy seet ban moo leen ci arrangé ci l'islam noonu lay demee boobu c'est différent ak mariage temporaire nga xam ne da nga naan 1 an wala 5 ans. voilà parce que d'abord moo tax ma ne principe bu sëy dégg na ci biir sëy mariage dafa am ci l'islam ñaari façon mariage mariage boo xam ne amul àpp mooy bi ñu gën a miin fii ak mariage boo xam ne laata ñu koy takk ku góor ki ku jigéen dañuy d'accord ne mariage bi day am àpp ñoo dañuy takk sëy seen diggante d'accord ci càng d'accord ci temps bi ñaata lay durer su boobaa ku jigéen ki moo naan ko may naa la sama bopp ci cangu nangam 100 000 1 million benn portable benn bic pour ban durée mu ne 1 semaine 2 jours 3 jours mu wax ko ba mu leer ne ci bis ni ki tey ba fii ak 5 jours wala fii ak 1 an ku góor ki ne ko nangu naa joxe càng su boobaa diggante boobu ay dañu nekk jëkkër ak jabar su terme bi jeexee mariage boobu foofu lay jeexee bu dee ku jigéen ki dafa bëgg ñoom ñaar ñu continuer ak ku góor ki ñoom ñaar ñoom ñu d'accord dañu takkaat beneen sëy dañuy takkaat waaw bu dee bëggu ñoo continuer su boobaa ku jigéen ki day jël idda su jëlee idda rek ci lay doog a mën a sëy ak beneen góor mais bu dee ki mu sëyaloon moom jarul idda ñu bëggoon a jeexaleeg Mouzahir activité Mouzahir
dañ leen dégg ci àll bi des fois ñu dégg leen Dakar des fois ñu ne école Mousdahir des fois jumaay Mousdahir jumaa siid yi activité yooyu ndax mën nga ñu si mën nga si ñëwaat nga résumé ñu. waaw activité yooyu soo gisee sunu sang Maulana Chérif Mouhamed Ali Aidara comme moom mission moom la ko maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sant parce que yonent bi dana woon sallallahu alayhi wa sallam su ma génnee àddina nit ñi dinañ jaxase diine ji dinañ rayante nañ soppi diine ji ba nga xamante ne di nga gis ay jullit yu bare ku nekk na jullit te kenn bokk rek sa borom loo gëm kenn bokk rek sa borom loo jëfe foog naa loolu egsi na ci jamono ji mooy indi deewaay yëpp ngay gis te diine ji benn la mu ne nag waaye diine ji dina delluwaat nekkaat benn ki koy delloowaat nekkay benn mooy sama sët imaamul mahdi mooy fukkeelu imaam ak ñaar maa ngi lay wax ne yonent bi dana woon ba leen baale ak alxuraan ak sama njaboot si njaboot googu mu ne fukki imaam ak ñaar ñooy donnante ci ginnaaw diggante bu muy gaañu ak yow ma xeex ci mujj nag mooy imaamul mahdi kooku nag mooy delloo suwaat diine ji ni mu meloon da pare woo ci doomu aadama yi liggéey ba nga xamante ne àddina bi day nekkaat àjjana bi sunu maam aadama nekkoon àddina comme ni mujj jamono ñu naan mujj jamono day métte mujj jamono moom ci bànneex dong lay mujjee léegi nag période bii ñu nekk mooy période avant mujjug jamono bii ñu nekk nii mooy métti bii lay yonent bi ne dañ dem ba ñaaw téef ak tooñ dina wër àddina ba kenn dootu mën a tee xam ci loolu mais li day deñ ki koy dindi nag mooy imaamul mahdi mooy indiwaat diine ji mais neen loolu bala moo am ci suuf foo dem ci suuf dina am sama benn sët bu fa judd boo xam ne yaayam foofu la waa foofu la day wax seen làkk di partager seen culture imaam mahdi dina tànn si ñooñu ñi nga xamante ñooy waajal dellu si waatam Mawlana Chérif Mouhamed Ali Aidara dafa bokk ci ñooñu nga xam ne mooy nekk suñu wasila diggante ak imaam mahdi donc mission mooy lan mooy indiwaat diine ji jàngale ko comme ni ko maam rasulullah jàngale woon laata wuute yi di am loolu moo indi comme ci koor gi gis nga li ñuy jàngale ne alxuraan lii la wax dañul ba léegi mu ngi ci biir téere def ku nekk na lii compléter le jeûne jusqu'à la nuit da nga def même julli bi sax dafa am différence ak waaw bien sûr dañu am koor gi am différence lépp am waaw jàpp bi dafa am différence julli bi am différence koor gi am différence la moo indi différence boobu yi am différence tamit lépp am différence xam nga lu tax li ko indi mooy chiite yi ñun dañuy topp li yàlla wax ak li yonent bi wax ak waa këram li ñu wax maanaam loolu dañ ñoo jàpp ne du changé doomu aadama amul xel amul xalaat bu mu ci war a dugal ñeneen ñi jàpp ne mun ngaa xalaat rek yenn sa mun nga xalaat tamit indi sa xel parce que boo da nga naan ñi naan dañoo topp ngiru Malik ñi naan Abu Hanifa ñi naan Shafi ñi naan nangam te Abu Hanifa ak Shafi ak Malik am ñoo ñëpp kenn mus cee gis yonent bi kenn mus cee gis ku gis yonent bi 200 ans après le prophète te ñoom ñooy seen kii fi mu nekk ñooy seen référence te waa kër yonent bi nag musuñoo tàggu kenn koo xamante ne moom moo doon mbir mi te so li muy wax moom moo ànd ak alxuraan tey jii li ma lay wax ni kenn mënut a layal ko comme li nga wax ne ci koor gi ci alxuraan da ngay ñëw di wax naan non waaw mais yàlla moo gën a xam lan mooy marax yàlla moo gën a xam lan mooy timis lan mooy crépuscule su ma dana mottali leen bu guddi loolu kay leer na soo demee ci jàpp bi la même chose yàlla dafa ne su ngeen di jàpp na ngeen raxas seen kanam raxas seen loxo seen concu mais mun a ngeen massa lenn ci seen bopp ak lenn ci seen tànk moo tax ñun suñuy jàpp du ñu raxas tànk dañ koy massa te duñu massa bopp bi nii da ko raxasa dag massa nii loolu day indi différence bu dee julli tamit ñun suñu ne allahu akbar dana allahu akbar ba pare bàyyi loxo yi mu daal dem fa mu dëkk loxo fii la dëkkul ci dënn te suñu commencé danaan bismillahi rahmaani rahim doog ca teg alhamdulilahi rabbil alamin parce que bismillahi rahmaani rahim ay Faatiha loolu la tàmbalee suñu eggee wala daali ñun duñu wax amin parce que amin bokkul ci alxuraan ubbi livre bi du début à la fin le mot amin am donc ñun dañuy tegu rek ci li yonent bi jàngale woon ak li alxuraan ba nga xam ne benn doomu aadama indiwu ci xalaatam mais ci des dañoo gëm ne loolu daggan na doomu aadama mën na indi xalaatam ki indi xalaatam ne lépp baax na ñoom ñoo xam ne tax ñu wax ne lépp baax na ñu jàpp ñu ne lépp baax na ñu dañ jàpp ne yan yonent bi dafa indi diine ji ba mu mat sëkk te li mu fi bàyyi dara du ci yokku du ci wàññeeku dara du ci changé te lépp tam njabootam dañu tegtaloon ne su ngeen demee ba amul leen rek dellu leen ci ñooñu te loolu la alxuraan wax léegi loolu la wax léegi nag moo tax moomu indi différence yi léegi nag moo tax mission wu Mawlana Chérif mooy indi diine ji ko ca loolu woo ci doomu aadama yi won leen ko jàngal leen ko su boobaa nag ku mu neex nga gëm ku mu neex nga bàyyi mais avertir leen itam aussi Imam Mahdi mu ngi ñëw préparer mission bi mooy indi lii naka la ñuy préparer mission bi tabax ay jàkk pour ñu fay jullee comme ni yonent bi daan jullee xam nga tey jii ni muy jullee ni su ma demee suma jàkk koñ di ko fa jullee dina am ñoo xamante ne ay nitu fitna lañ xamuñu ne jàkk nitu yàlla nit ki dafa am liberté nu ko neex mu julli ñu commencé la indi ay problème ñii di la wax ñii di kii am na jàkk yoo sax ay mujj day indi ay xeex ay histoire ku mel ni man su ma ñëwee di julli jël sama xeer bii lii su may julli moom laay teg ci laay teg sama jë ndax yàlla moom moo ne suuf ci la ñu war a teg say jë sooy julli
mais soo mënee jël suuf bi di ko dugal ci biir jàkka yi muy tilimal moket yi nga jël xeer te ñu dañoo jàpp ne xeer bi gën suuf bi gën moom mooy suufu Karbala fa nga xamante ne foofu la ñu rey Imam Hussein parce que suuf boobu dafa sell ñu jël suuf boobu def ko ba mu mel nii di ci teg suñuy julli ci dañu teg suñu ji soo ko tegee ci biir yaakaar ñu ñu ne ay xeer la ñu indi si yokk yoo xam nga lii moom lii bokkaale yàlla la mbokk nangam naa nga dindi ay choc ku mel ne man soo ma ko mën a saa waay yow yaa moom jàkka ji wala yaa ma moom sama xeer bi laa nga bàyyil ma ko fi ngi kii su na dara indi problème mën na indi foofu xeex wala xulóon wala nangam ak nangam mais bu dee jàkk boo xam ne yow yaa ko ñun ñoo ko tabaxal suñu bopp dafa jullee su boobaa lu ñu fa def tamit kenn du ko tere dañuy mën a jaamu yàlla ni ñu ko bëggee du tere suñuy jàkk ko ñi ñu fay dem su dee xam ne jàkk bi am na maslaa soo fa demee kenn du la indil benn problème nga julli fa su mais su dee xam ne soo fa demee nañu indi ay problème di indi ay histoire nga bàyyi leen ak jàkk ji dama ko julli sa biir kër mais loolu est-ce que bu yàggee moom jàkk yi lu mujjee bari jàkk yi murid jàkk yi tiyaan jàkk yi siit nga ne su yàggee loolu moo am dëgg waaye gis nga bàyyi leen di wax ay su yàggee loolu da ngay gis lu am ba pare nga xam depuis ñaata téeméer at loolu moom moo am loolu ñun créé fi lañ ko fekk mais dama ne donc jàkka yi pour ñi nga xam ne noonu la yonent bi jàngalee julli waa këram jàngale ko nga am foo xam di nga ko fa mën def de manière libre ubbi ay école jàngale luy doxal àddina mais jàngale fa tamit aussi naka la ñuy jaamoo yàlla ci ni ko waaye yonent bi jàngale ak waa këram loolu moo tax ñu def école ak jàkkale fu ne aussi def ay projet économique ba nga xam ne nit ki dafay am lu mu mën a ñaqe pour mën a gor pour mën a nekk gor dëgg parce que gor il faut mu am ci lu mu góor te ñun devise mus dayir moom mooy la yonent bi wax ne na nga dundee na nga liggéeyal sa àddina comme doo dee ba mukk mais na nga liggéeyal sa àllaaxira comme suba nga dee donc ci loolu la ñuy yëngu moom moo tax moo tax fépp Sénégal ak fudul Sénégal donc mu ay président plus de 8 pays ñu ngi fay intervenir fii li ñu fay def fii la fay def léegi aussi weeru koor gi dañuy def tafsiru alxuraan dañuy def laylatul xadr dañuy def ay ñaan mais bi mbas mi amee ba léegi su Mawlana Cheikh Mouhamed Ali dana nañu bàyyi rassemblement yi moo tax daaw ba léegi defuñu manifestation yi en premier gis ngeen sax tafsir dañ koy def en ligne gis nga yenn manifestation dañ koy def en ligne mais lépp li nga xam dafay nekk dafay indi ñuy dajaloo kon ñaan yi ñuy def ak julli ci biir loolu la ñu arrêté ba keroog yàlla di dàq mbas mi ñu mën a delluwaat suñu activité normale moo tax ren ji itam aussi nañu organiser waat concours alxuraan bi ngeen daan fekkee dañ koy organiser mais bi yoon du am public d'accord en ligne lay waaw en ligne rek candidat yi rek ñoo ñëw ak seen encadreur ak jury bi ñu def ko incha allah fukki fan ak ñett ci weer ci weeru koor bi lañ fukki fan ak benn mooy mercredi bii di ñëw incha allah ci lañ koy commencé ñetti jours mercredi jeudi vendredi mu daal di jeex. d'accord waaw Oustaz Aliou ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay gërëm baax lan ngay tàggatoo. waaye li may tàggatoo mooy ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul suñu koor te ku yàlla nangul sa koor rek su koor gi jeexee di nga xam ndax nangu ne wala nangu mooy su dee yow ni nga meloon laata koor gi di jóg di commencé noonu nga melaat ci jikko noonu nga melaat ci jaamu yàlla dara yokkuwul ci yow sa jikko du bon dara changé wul sa jikko du baax dara delloo ci xamal ne yow kon yow sa koor nanguwul parce que yàlla dane li tax mu indi koor gi mooy suñ ci génnee ñu nekk ñoo xamante ni gëm yàlla ak ragal ko topp ko day nekk suñu xol yi ba feeñ suñuy jëf yi yal nañ ko yàlla nangul loolu la ñuy ñaan yàlla njàngal nangul ko ñëpp nag mais aussi nangu ñaan yàlla ñu yàlla teg ci siraatul mustaqim mais aussi yàlla ñu yàlla may jàmm ba fitna bi nga xamante ni mu ngi jóg ci nekk ci àddina bi yëpp di jóg ci réew mi yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla nit ñi indi fitna yàlla leen yàlla noot ba seen fitna boobu bu mu jóg parce que jaamu yàlla ak développement ak lépp mënut a am lu dul ci jàmm mais jàmm mënut a am ci lu dul ci njub te fitna yi fi am yëpp ñuy dégg Sénégal njubadi rek a ko indi lépp nag ña jote yëpp njubadi moo leen jotele njubadi su xasee ba am ci réew rek day tasum réew njubadi nag bari na fi lool te koor gi bokk na ci li ko tax a jóg mu dimbali doomu aadama pour mu bàyyi njubadi soo te njubadi ay cër a koy def njubadi fen njubadi la sos njubadi la dóor doomu aadama njubadi la rey ko njubadi la loolu lépp ñu ne moo tax ñu ne say loxo nay woor sa gémmiñ na woor sa làmmiñ la woor sa tànk nay woor lu yóbbu di la yóbbu foo xam ne day nax soo ko tàmmee ci koor gi ba nga làgg ci su koor gi jeexee fekk yow entraînement nga ci yow da ngay nekk nitu jàmm yal nañ yàlla may jàmm biir jàmm biti jàmm xol jàmm xel jàmm àddina ak jàmm alaaxira di leen ñaanal tam yéen tam aussi yéen waa Infos Rewmi nga xam ne chaque année ngeen ñëw jël si taataan suñu xam-xam yàlla teg ca kaw ca kanam incha allah rabbi yàlla yokk xéwal yi faj aajo yi tegi jàngoro yi ma ñu gudd fan ak wér gi yaram ba pare teg ñu ci siraatul mustaqim ba ñu topp yàlla ni yàlla bëgg moom ñu toppee ko
te ñu bañ a topp yàlla ñun niñ ko bëggee allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad di ndokkeel nag chiit yi nekk ci àddina bi yëpp di ndokkeel waa kër yonent bi yëpp ci guddi gii ñu dugg ni muy fukkeelu guddi ak juróom ci weeru koor ndax bis boobu mooy ci la imaam Asan judd mooy taawu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu Asan ak Useyn Asan fukki fan ak juróom ci weeru Ramadan ñaari at ginnaaw gàddaay ga ci la judd ci la yonent bi njëkk am sët ci la jàngale nit ñi naka la ñu war a ngéntee ci sëtam boobu la ko jàngee ci la wax nit ñi sëtam yii su génnee àddina lépp lu nekk ci moom ci ñii lay nekk di rawalaat ba keroog yow ma xiyam dootul jógati seen si biir njabootam kooku nag moom ñu wax lañu leen ndokkeel di ndokkeel jullit yëpp di ñaan yàlla ñu yàlla taas ci barkeewu imaam Asanul Mujtaba kooku nga xam mooy sangu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad